alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xarfu dha buntu boobu madd bi ci borom téere bi nar a jàngale rahimahullah ne la al arfu wal irfu wal urfu ma nga ñëw ca majzuu rajzam ba tey mu ni la dabyun zakiyul arfi wa axidun bil irfi wa amirun bil urfi saamin rafici rutabi mu ni la dabyun kéwal goo xam ni zakiyun ku ñaw la ku ñaw mooy xel mu ñaw waaye zaki fii lim ci namm mooy lu neex zakiyul arfi gu neexu xet al arfu mooy ak xet waaye xet gu neex nag lañ jublu ci arf wa axidun nee na ku jàpp la nag bam dëgër bil irfi ci muñ daca mooy bam dëgër wa amirun bil urfi di digle loo xam ni lu baax la saamin di ko kawe rafi'i rutabi di ko yëkkatiku ay garaat moom mu lay wax waaye arf dangay xam ni li muy firi mooy li nga xam ni mooy odeur bu neex loolu la arf di firi waaye irfu xamal ni li muy firi mooy ak muñ waaye urfu xamal li muy firi mooy almaaruf mooy ak mbaax waaw mu ñëw ci nag ci majzuu rajzam boobu ci bay ñaari bayitam yooyu ci bayit bu njëkk ba mu ni qawluhu zakiyun zaki googu nee na xaadul xaatiri mooy koo xam ni ku ñëwum xel la alxaatir mooy maa yaxturu bil qalb dañuy wax ni alxaatir mooy li nga xam ni mooy yolli cim xel am xel di ko xalaat waaye dañuy wax xaatir mooy xol ci boppam ba tey dañuy wax mooy bakkan ci boppam ba tey xawaatir ay jamu ba loolu lépp arab da koy wax wa minhu dhakaau bil madd adhaka li ñuy wax ak yewwute ca la bawoo mooy alxaatir waaye xiddatul xaatiri zaka buñ ko waxee mooy xiddatul xaatiri wa suratul xifd mooy xel mu ñëw mën a wattu lool mën a mokkal lool wa shiqaaquhu min azaka zaka nag ca la bawoo waaw min azaka zaka maqsuur la zaka maqsuur wa huwa annaar mooy nga xam mooy sawar bu nee la zuka nag zuka damma zaal gi mooy madmumun waaye wala nga ni mamduudun wa madmumul awwal waaw kooku mooy zuka kooku dafa bokk ci turi jant ñu koy wax zuka u mutanabbi doon na way ni taliqul malixati wa hiya miskun hutkuha wa masiruha fi lleyli wa hiya dhukaau moom ko way ca baxrul kaamil mu ni taliqul malixa nee na moom ku neex kii la malixa mooy zarfam mooy jëmmam dafa neex lool kanamam dafa neex lool dafa jàq bokk taliqul malixa ku jàq li nga xamante si ni mooy inspiré la ba boo ko xoolee xam ko wahiya miskun hutkuha te nag moom mooy misku xaaju guddeem waaw jàq na te mooy misku xaaju guddeem mooy neexaayu xaaju guddeem daal hutk mooy nisfu layl waaw wala wasatu mooy hutk wa masiruha dib doxam nag fi layli ci guddi yi te moom l'expérience fi mu toll nii neexul xolam neexul te wa masiruha te mooy doxam fi layli ci guddi gi wahiya te moom zukaau te moom mooy jant bi waaw waaye foofu zuka la ci naroon a indil di la nammul ni tur la ci turi jant bi daa am ay tur waaye zuka benn tur la ca tur yuñ koy tudde mu dikk nag ci li ñu tax a jóg mu ni la fal arf bu ne arf maska ak tàlli kaw di fatxa ayni gi mooy ar-raihatu tayyiba odeur bu neex loolu lañu arf
da ngay dégg arab naan arafa allahu thanaaka wa dhikrak mooy yàlla na yaani tayyabahuma mooy yàlla na yàlla neexal sa tagg ak yëkkati sa tur zikraka wala sa la nga xam ne moom ngay zikr moom ngay tudd yàlla doon na wax ni wa yudxiluhumul jannata arrafaha lahum ca suratu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ni ñooñu di xeex ci yoonu yàlla sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudxiluhumul jannata arrafaha lahum dana leen dugal àjjana joo xamante si nihi tayyabaha lahum mooy neexalal na leen ko moo taxoon waykat ba doon way ca baxru waafir ni wa inni la azalu ilayka uhdi madaiha araftu fiika thana neena wa inni la azalu duma deñ uhdi ilayka di la hadiyal di la jox madaiha ay tagg yoo xamante si ni araftu fiika sanaa dama la cay tagge dama cay neexale dama yani araftu tayyabtu mooy dama cay neexale athanaau fiik wala athanaa fiik ak tagg gu ma lay tagg foofu li ngay jàpp mooy araftu keneen doon na wax ni moom it baxru basid la way wayam wow ida wasaftuka bayna alqawmi fi madaxin faqad ataytu bicarfika almisku masxuuqa nee na ida wasaftuka suma la melale bayna alqawmi ci diggante nit ñi fi madaxin ci tagg faqad ataytu nee na booba dikke naa indi naa bicarfika ci sa teey waaw almiska goo xamante si ni teey la goo xam ni gu sell la goo xam ni ma ngi koy melale ak misk goo xam ni masxuuqa gu rafet la goo xam ni bu ñu defar la ba mu jekk ngir di ci defar aw yaram masxuuq dañ koy jóge ci moom jamu masaxiq la ma suxiqa aw doq min al kuxli aw gayrihi min mawaddi tajmil xam dañ ko defar ngir defaru ci comme ni jigéen ñi defare seen make-up bi waaw misk goo xamante si ni danga koy gëttoo ngir sabtaar ak xet gi ngay gilli gën a rafet nee na suma la tagde ci nit ñi waaye lim bëgg a indi mooy dana indi la gën a rafet ci ñoom ci misk mooy comme yow yaa cay gën a rafet ca diggante baynal qawm arf kon arf li muy tiri mooy arraihatu tayyiba nga fi yim fi indi yépp da ci indi lu ëpp bari misk ngir di la wane ni ak xet la arf di tekki bu ne la irf nag maska ak tàlli suuf di kasara ayn gi li muy tekki mooy ak muñ as-sabr waykat ba doon na melal yasifu shahamatahu wa sabrahu fi l-harb doon melal li nga xam ni mooy ak njàmbarteem ba nga xam ni du dellu ginnaaw ak muñam it mën a muñam ci xeex mu ko doon melal waaye di ca melal ci baxaru bi ñuy wax baxarul di ko melal ci baxaru kaamil waaye lum doon wax moom dani fa sabartu aarifatan lidalika xurratan tasu ida nafsul jabani tatatallau nee na fa sabartu ma buñ aarifatan yor bakkan boo xam ni bu mën a muñ la waaw xurratan boo xam ni bakkanu góor la lidalika looloo tax ni tarsu nga xamante si ni day sax waaw rasa dañ koy tekkee sabata ko xam ne ni nga xamee rasa li muy firi mooy teer ba tey mooy sax rek loo doon daw dawatut taxaw waaw tarsu nga xam ne day sax
waaw bakkanu gor boobu mu yor bu mën a muñ boobu nee na day sax ida boo xamee ni nafsul jabaani la nga xamante si ni mooy bakkanu koo xamante si ni ab ragal la moom tatatalla'u ma ngay nekk di xiini fu ne mu xool fa ba xam luy xew waaw tatatalla'u di def tatallu di yër fu ne mu yër fa waaw foofu li nga ciy jàpp na mooy aarifatan mi nga xaroo ci irf gi nga xam ne mooy fi muñ moo tax mu ne la qawluhu aarifatan sabiratan mooy di bakkan bu mën a muñ yaani nafsan sabira bakkan bu mën a muñ wala mu yajurra li nafsi dhakarun wala fa aqaama sifata maqaama al mawsuuf moom nag dafa indilu li nga xam ne mooy nafs nga xam ni góoreel lañ ko gën a xame waaye moom tuddewu ko góoreelu ko dafa dikk rek indi li nga xam ne mooy melawi teg ko ci fa nga xam ni fa la waroon a teg la muy melal ak sifata maqaam al mawsuuf kon irf xamal ni li muy firi mooy muñ keneen doon na wax ni lana fi kulli mu'tarakin wa xarbin xuduud al irfi wal jaladi al mubiini am baxrul kaamil wala nga ne baxrul waafir moom la doon way ni lana am nan fi kulli mu'tarak ci bépp xeex wa xarb am mu'tarak wala nga ni bépp daje nga xam ne i'tiraak dafa am baynal jayshayni ñoo nee na moom ñoom yàlla leen ci gépp daje guñ dajeeg seeni noonu wa xarbin akub xeex xuduud al irfi sansu ay sens ci ak muñ wal jaladi ak dëgër al mubiini gu bér waaw li mu bëgg a wax mooy ñoom saa yu dajeeg seeni noon ci xeex ñoom am nañ sansu mën a muñ ak dëgër ca xeex booba di jàmmaar doog seeni noon ne la urfu maska ak lonk di ad domm li muy tekki al maaruf ak mbaax yàlla nee na wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jaahiliin mooy digleelu mbaax waaw digleel mbaax moo taxoon waykat ba doon way ci baxrul basid ni qawmun iza jalasu wasta nada fala talqawhum bi xilaafil urfi ya'tamiru nee na gaañoo xam ne ñoom qawmun gaañoo xam ne iza jalasu suñu toogee wasta nada ca digg daje ba fala talqawhum nee na doo leen fekk mukk ya'tamiru ñu nga xamante si ni ñuy diisoo wala ñuy digle bi xilaafil urfi ci lu wuute ak mbaax waaw la yàlla kon di digle ñoom ca lañu ne ndax yàlla nee na wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar waaw kon li ngay jàpp lenn la buñ nee la arf xamal ni li muy firi mooy xet gu neex buñ nee la irf li muy firi mooy muñ buñ nee la urf li muy firi ak mooy ak mbaax niñ ko gën a xamee ci alquran muy al ma'ruf